allo waaw moto bi gis naa ko kay bii la kay d'accord léegi maa lay ko waat ci kanam yaa waay comme ça va nagam moto bi mën naa xam fi mu jógee xam fi moto bi jógee quoi ah non dañu sàcc dañu dóor sama moto quoi te bii ma gis nii xam naa ni mooy loolu quoi waaw. ah non wax ma fi moto bi jógee rek borom moto bi mi ngi fay yaa ngi numéro waaw woo ko mu ñëw ah ma yëg ñu dem arrière rek ah saa yu arrière waa léegi waaj moto bi nga taxaw ni ñu waxtaan déggu ma non non saa da ngay waaj moto bi ngeen waajal moto bi waajal moto bi saa yi ki ma woo léegi moo ma jox moto bi dama ko looy ñu jël ko si la yow sax ma la xaw a xàmmee quoi est-ce que nekkul yow laa looyal moto bi yow moto bi kam ma la ko jox ki la ko jox lu mu tudd Aziz Ndiaye fan la dëkk léegi arrière ñu dem arrière ñu dem ma xool caabi ji bëgguma gaa yi sib quoi bëgguma gaa yi sib yéega sama ginnaaw ñu dem non arrière rek ama caabi ji ñu dem yéega suñu ginnaaw ñu dem ndax ma yéeg arrière rek ama caabi ji yéega suñu gën sama ginnaaw ñu dem waaye ñaan dama al caabi ji ñaan ama caabi ji soriwul ama caabi ji bàyyil xoolal ofal rek yow ofal xam naa li ma la wax ofal demal lan laay dem booy demal gaan demal booy bëgguma gaa yi sib quoi demal booy demal bàyyi booy waaw taxam da ngay taxam ma wax la booy demal taxam ma wax la